Allahu Akbar ken la kiye puya kar yalla la Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ñu ngi nuyu suñu yaay, suñu jigen, suñu rak, ñu ñak mu am ci tam kenn wala ñaar ci suñu mak, jité jitu ci jigen ñi mang ci tagu amir ndax nak ñom ñoo woté comme ñom ñoo woté jaar ci ñom jotale mbolo mi yeb nuyo bu tedd bo xamni ci suma xol lañ ko timbé xolu julit jëm ci ay xolu julit di ñaan suñu borom lepp luñ fi wax yalla nako yalla jël tek ko ci martaba jaamu yalla ndax lepp lu nit di def te amu ci jaamu yalla danaka mu ngi perte temps kon yene biñu yëkëti Dakar ba fi modi bëggal suñu ay mbokk ci kaddu yi ñu laaj ñu sanni mbékté bobu yalla nañ ko yalla defal yiw aduna ak alakhirah comme docteur Conté dafa am ngant té mu waroon ubbi manam melal ñu réseaux sociaux moy lan ak limu yaq ma mun ci man sof yaq yoy lan la jur ci pej mi damay daldi niko soxna Nancy lacté def li ñu wax mise en contexte manam def cadrage li ñu bëgg wax lan la ngir ñu mëna dégg li ci top réseaux sociaux mel na ni amagu fi ñaar fukki at ak juroom développement exponentiel manam mu mel ni légui dañu doon dawal auto ñu tok bu mu yagg auto bi yok vitesse am nit ñi nek ci auto bi mënuñ ko freiner kon ñun ñepp ñu ci biir auto bi di yu ñu ngi yuhu auto bi ñun mënuñ ko freiner té vitesse bi muy daw jaxal nañu té ñu ngi seen mur bo xamni su ca auto ba aggé ñu ñëpp dañu loow pour melal dal contexte réseaux sociaux yi fi ñu jëmé mo né réseaux sociaux yi mënon na bax ndax réseaux sociaux yi njumtu way la waru way la likoy jox njëriñ nit ki moko ci def téléphone bi mën nga tok sa bir ne inscrire ci benn université di fa jang fekk yang sa bir ne kon su fekkente ne yow fecc nga jëme sa bop ya toñ sa bop li toñu la réseau bi toñu la yow ya toñ sa bop ya fa wuti loko waru wut ya fay jang lo fa waru jang lor bo fa am yow la du kenn réseaux sociaux forcé wul kenn forcé wul kenn amna ño xamni ni jang nañ ci ba am ci ay ijaza ci téléphone sa bir nek amna ay plateforme ñukoy wax MOOC MOCC so fa duggé mën nga inscrire jang droit bu mu jeex fek gennu sa nek wala nga jang économie wala nga jang lula neex wala nga am ay contact ci aduna bi pour soxal sa ligue nit ñepp xam nañu tay métier yu bari yu bess ay pâtissier yo xamni seen kër lañuy défé pâtisserie duggal ko ci internet bi kenen partage kenen gis ko kenen diko jënd di ñëw nga yor say chat chat ñuy dem di livrer ah loolu yëpp ci réseaux sociaux la xew nit ñangi gis seen bop économiquement ci réseaux sociaux yi mu dess nak li ñi ñi di jambat modi ñi nga xamni dañu yor seen téléphone di acte aduna bi ci seen fi seen xel tollu ak di tassare ay xalaat yo xamni ci seen bop lu juddu man te xalaat yoyu
leer ëmb ko lëndëm moko ëmb loolu nak ñi ñëpp xam nañ ne ki am programme lëndëm iblis la tuddu iblis mom moy kilifa ñi nga xam ni dañu nekk ci réseaux sociaux yi défaru ñu dañu yaq kon képp ko xam ni ki bëggulo lekkolo ak iblis ci li muy def lepp lo gis mu woro ak sa dine bu ko for mais surtout bu ko tassaré ñu bari ci ñun man ci la bok sa baram bi teul da am problème ak mom parce que bi la ñuy pousser téléphone bi té bi ku nekk sa boss la li moy empreinte digitale mom la jël ci carte d'identité ci carte d'identité bi mo ci nekk mom ngay pousser nga fogné nekko ci dara fekk yaangi ci lu graw parce que bi euleuk dana né saway kat ñepp fogon nañ ni ku baax la mais dafa da nek ci biir bougeum xibar bu bon bu ñoo mu jallate am nga ci action am nga ci action mu no ci recc vidéo bu rafetul bu neexul bu daganul lo koy passé kon lolu da fay delu ci yar biñu wara yar suñu bop yar biñu suñu kilifa yi wara yar ba nga xamni soxlu wulo ñu lay gis comme gëm gëne ni yalla ng lay gis parce que nak defé na borom xam xam ñu néna ñu suñu borom defé né nañ ko jamm comme su fekkenté ñu ngi koy gis wante suñ ko gisul minimum nañu woor ni mom mu ñu gis kon naka nga mëna nekké ci sa bir nek yor sa téléphone wax bu ñaaw bu ñew nga jarlalé nga fokk né amo ci quota am nga ci quota kon li ñuy ciow ci réseaux sociaux yi nañ ku nekk d'abord xol buntu kër balé sa sa propre porte té sa bakan nokko ba téré ko def lo xamni ni defuul ma dugg ci touti ci violence bi ngeen di tuddu violence bi ñuy tuddu violence dafa mossa am ci aduna mais violence dañ ko daan ñaawlu légui dafa melni dañ koy rafetlu loolu moy phénomène bu bes bi nga xamni war nañ ko jangal naka lañu sagane ba jikko yaqku ba nga xamni lepp lu ñaaw ñu ñepp ñukoy xol lepp lu rafet amuñ ci soxla wax deug yalla suñu borom mi amul morom limu ñu tek bari wul suñu juro juli yi soko defé ni nga wara defé bu def une demi heure so bolé par jour lo rek lañ tek wéw ko su wo ñëw nga wo ginaaw bi ko deugalé su la mayé stout nga gën ci asaka su la mayé pass nga lé manka yi mu ñu laay yeup yi nga xamni loolu ku nekk ci ñu war na la disul mais pourtant mën nga tok di sétan benn vidéo YouTube pendant 2 heures de temps té do ko yé julil ma 5 minutes mu teul kon problème bi ci ñu la nekk nañu xolaat affaire yu baaxa baaxa baax xol est ce que mérité nañu air bi mu ñuy defal té fayuñu ko daal yi ñepp fekk ngeen fi jamono COVID ñi ñuy entrer di len faylo oxygène ñu ñu ngi leen noy ken fayu dara té mu bayyi ñom suñu sabo nak kum fi rofon légui bañ muy metti nga tal sa bo mais mom rahman rahim bëgguñu lool ñun ñu sagane ko lool problème yi ñu am yépp lool la nañu sétat suñu digënté suñu borom mi amul morom mi nga xamni mom kenn lañ wara yaakaar jël yaakaar bobu jaaré ko ci yoonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu defoon nonu jamm am dañ ci duggal li ci bokku réseaux sociaux nak ni ma la ko waxe moy usine iblis parce que fofu
mom la gis moyen bu gëna gaaw pour ñëw ci bir kër rombu papa ak yaay ci sa bi fekki doom ci bir neeg ba ñu sétlu ngeen lool da ngay am sa doom di koy yar di def ci mom tokum yaa mu jënd téléphone so leen teunde di nelaw mu nekk ci suufu mbaaji di communiquer ak kan lay waxal parce que bari na nit ñu nekk ci réseaux sociaux yi nité wuñu sax waxuma la nekk julit mais nité wuñu parce que li waral def nit nekkul ci ñoom nit fo nga am loy ruf fo nga am loy ragal fo nga am loy jomb mais su yoyu nekkul ci yow xott nga mais do nit kon ñu sétat suñu bop violence bi ngeen tuddu mo gëna gawa yaq société parce que da fay indi ñak kooluté moy ngay nekk ci sa auto yor sa téléphone ki dawal neul moy tul kat parce que mën na am kenn keuf ko nga nekk ci sa biir auto ñu naami defal attention nit mën na rombu keuf ko sa doom genn yor sakam danaka peut-être dara nekk ci muy dox benn moto rombu ko keuf sak bi yi yaqku legi dañu fokk ne xaliss moy defar dundu parce que kassak sak ba téléphone bi da fay dem téléphone bu yar 300,000 mu jaay ko 50,000 legi pour am xaliss mais xaliss so ko dekké bu yeex mais la lay top ci gannaaw geste bobu suñ la jappé yaangi dem kasso suñ la jappul yalla da na la hisab ëlëk mais nañu jangalat ñi ñi tuti ku nekk xam responsabilité bi nga am d'abord vis-à-vis de toi-même suñu borom sa bop la ñëkk téré violence ci sa bop moy ngay tux wala ngay nan soko défé 10 ans soppé ko nekk benen nit nekk sangaru nit ya toñ sa bop ya yaq sa bop violence bobu ngay tek sa bop mais yalla daf la koy laaj parce que ya yaq jaamam après tout daf la jox bakkan denk la jëm daf la ko denk jëm ji dafa am ak ci yow jëm ji dafa am ak ci yow donc ko wara nettoyer bëss bu nek lool mom sa war nañ ci nettoyer ko maquillage ko yoy d'accord mais la ca bir nit ki nga war ko sam muy ndil ak ay bëñ yu bess nga sagan do dem dentiste do ko topato ba sa bëñ yëpp dem mais dañuy ne détail du détail yalla amul benn point bu koy wëcc ñi ñëpp xam nañ lool ñi ñëpp xam nañ ne amul benn point bu koy wëcc xana kay mu def la sutura mu def ñu ñëpp sutura parce que yi may wax ma ci jitu mu defal ñu sutura baña wuñu suñu ayib mais ku mu lijeenti fekk fa dara kon violence da fay premier point bi mo don waxon la violence fragilise l'harmonie sociale et détruit le socle fondateur d'une société humaine violence da fay mat société fuñ démé bo wolonté amatul kèn mënul tok sa buntu kër ataya fa nelaw fa rek yaakar ni da fa yéw ak jamm té lolu amon na fi nak ñun nak ñu ngi commencé magget deug la mais nekkon nañu ci Dakar bo xamni quand même mën nga ñu blanc sa buntu kër dara du la toxé mais légui xéx xalaat mo kon li yaqku ci société bi ginnaw bi gisé effet yoyu nañu interroger nak processus bi ko indi parce que violence mom depuis Kabila Abdil defena violence dafa am lolu yag na ray nit sa frère lolu mom yag na wante violence bi gëna graw ci sama bëgg sama gis modi violence bi iblis taxawé ñu nekk suñu lu mu ma lang violence violence moy nga ramé à contre courant li yalla néna jaré ni yo nga né dang koy def à contre courant lolu fa fekk violence
violence bu rek li ñuy wax ni parce que légui so gisé ñu xéwal violence violence moy li pour joxoñ xalé yi nek ci mbéd yi di sanni xéer ak yoy mais lool mo gëna tuuti ci violence nga xamni ñu koy dëgg ci sun bi kiñan violence la ndox li limu yor yéne wulo ko violence boy def sa bop violence boy def sa morom té violence bobu sun borom da koy atté. Deuxième point, la violence a un coût économique exorbitant. Fait pour violence am da yaq lamuy yaq ala la kom la dekkolo la yaq amna ay quartier yo xamni so fa démé ben waxambaane mo nga fa télé ñepp am jam su nané yi muy nan ñew ci code bi trouble ñepp té kenn mënu ci mom dara parce que dafa am doole am ñuy dundulo ci quartier yoyu nak état da ci am responsabilité quelque ko xamné ki da ngay trouble l'ordre public du rek politicien dédé ñi trouble ordre public bari nañ état da même wala té dérolé ci yoon yo respecté doomu adama yi respecté dundu doomu adama yi violence donc mëna doon verbal mëna doon physique violence verbal bi moy di xew ci réseaux sociaux yi wax rek té bari na ci ñi wax soori indi won fi ñu tok duñ wax duñ mëna wax ci seen téléphone dal seen bir ne wala ci auto bari na ño xamni ci auto la ñuy tok seen kër sax duñ ñëwu nga fa waxe parce que soxna ci na leen né ay saway bay di ngay def ci seen auto la ñu nek ci mbedd la plupart ñu ngi gis activité ci réseaux sociaux yi ci auto ngay dëñ di gis ñuy wax ndax amna lo xamni ni waxu won ci bir kër violence domestique yoyu amna nak violence bu ko gëna fété kaw modi violence bi nga xamni amna ci relation internationale yi réew yi ëpp doolé di duma réew yi ñak doolé jël sen kom tek ci sen loxo andi ci malheureusement ay doomu réew ñoo xamni ñi nawlo wuñu sen ni mbokk nawlo nañu ay doxandeem di diil ak ñoom ci suñu kom di ci am naam ay auto yu rafet ay kër yu rafet wante amuñu ciofelu sen peuple té sa ciofelu peuple défé na moy alal bi ëpp ci aduna nit ñi bëgg la wék la rus la défé na lool moy kom wante su fekkente ni sa yo waxé ñu ni ouf yalla nañ ci yalla musa mais relation internationale yoyu man gis na ci benen dimension modi nañ wax ci deug tuba bi dañu jangalon qui veut la paix prépare la guerre ko lu di ñaw yoy ku fa gi jam loy préparer guerre mais lool lañ ñu jangal qui veut la paix prépare la guerre parce que usine armement xam nga usine macaroni mom dañ koy lek mu jeex mais usine armement il faut mu ray nit bal yi il faut mangum ray légui nak ñoom dañuy préférer ray fenen na guerre bi dem Vietnam na dem Afrique na dem fenen bu mu ñew Europe biñu jaxlé modi bi guerre bi ñewé Ukraine aduna bi né pour na ciogu lu jeex parce que ñoom waru ñu dé ci guerre dal ñun nañuy def ak arme diko yébal muy dem fi ray fenen Iraq yoyu nañ dem pour soré rek lolu gom lu bo xamni suñu amone ay njit yu juk gëm sen bok parce que nit li la yalla def so ko gëmul rek yalla nga wéli nit yalla def la ko ñuul mo la ko def kenn defu fi quel temps lu fi nek pour ñu ñuul yalla moko dogal ci ciobalen def la ko ñuul def la africain tegal la ci def la julit sura lolou doyou lan mo lay doy mais nga nek complexe bo xam li ñeneen ñi nek ngay xol faté li nga doon ah yalla bayila fofu ak ñom ñom itam ñu lay kali kali num leen nexé violence bobu ci relation internationale mo tax organisation bu melni ONU
rewum tubab yi ëpp doole dañu am droit de veto ñun mën nañu nekk 150 pays africain ñu bëgg benn mbir kenn ci ñoom ne du am du am té ñu nga fa tok jéemuñu ci suñu bop dara donc yar gi dañ ko wara sos ci suñu jikko yu rafet parce que nit jikko té jikko mom da fay dox digënté xol ak xel cër yi diko jëfé ñi ñi né am ki lay jikko bu baax la am su jëfé yéene bi ak xel bi jëf lu rafet ñim rafet lu ko mais su woro nak moy indi munafiqo yi lepp nit da fooré nak lu cohérent ñu commencé tagaté nonu xalé yi bi ñu xalé damay né tout temps xalé yi may waxtanal mané le man amnu luma jaaxal ñun biñu nekké xalé suñ la joxé sa goûté so démé école ba primaire dang koy xaat ñaar nga génné ben parti bi nga ni para ku ñëkëné pé nga jox momit ki né 2 mu dag jox ko ki né 3 mu dag jox ko yow nga mëna wétal sa morceau mais fekk sédd nga fay bok yoyu man dama xamatu ndax amna ba légui mais en tout cas ñun loolu da fay dundal mbokk ko soy dem école da ngay né sa yaay nguru bi daal xamna né fexel mu xawon ki dul parce que muno dem école tok suru ko fele di lek yow kenn zombu ñeneen ñi amuñ donc da ngay jël nguru bi nga xat ko ñaan nga ni para so né para ki jëkëne pé nga jox ko ki tok ci mom né deux ñukoy dag non ba mu jé ku amul xamné am ba len ma dé ku amul xamné amul té dañ ko raan nangu ci déjà ci jeunesse yar gi ñu daan yar même su fekkenté né tek nañu bol tay ñu né xalé bi bul jël li ci digg bi téel sa loxo lek sa kanam parce que mag ñi da nañu la yërem ba so moytul yaay ëpp ci lek ci li am ku nekk da la dagal tek di finalement yaay ëppalé yoyu dafa am mentalité bu muy jur ci nit ki su andé nak yow diiné té nga xamné diiné yépp jamm la diiné mom sunu islam bi yépp jamm la ba suñu selmul da ngay ñaanal ci assalamu alaykum kuy benn kuy def lolu est ce que mën nañ la accuser de don nitu fitna ki indi fitna modi ki tek def revolution muy iblis waaw koku mom mo indi fitna te fitna bobu ku fi indi fitna mom ngay roy te ci talibé mi ko ko ku fi indi fitna mom nga roy ci talibé mi noko mais bari na ay talibé tor parce que trekku na sun borom néna ñi ñu dara ni goor sax ak ma kon mom mu ci programme mu dess na ku bugul bok fofu nga ne bi bu sama programme da dox benen programme violence legui ban réponse ñun lañ wara indi éducation spirituelle et morale fepp fu mu amul manam nit ki dañu la wara défar nit kenn du ko bayyi ko mu ngi mel ni nga yox sa jardin do ko rosé do tayé fleur yi day tokom yag rek sax n'importe comment sa jardin sax da ngay jël sa ciseau nga dag nga rosé nga sa yéré soko fofu liko passé quelques jours après donc lo gis dafa am entretien nit nak entretien bi gën ci mom mo li jëmbal ci mom diiné nit su amé diiné diko di jaamu sun borom nim ko wara défé jox yalla limu mom jox yonentam limu mom jox say way jur liñu mom lo ci tek ko ci
defena man nga dund ci société bi dund bu tey bo am jamm and ak say bok na té mbokk yi ñepp xam ngeen né mbokk yi gën moy mbokk pass pass man nga am mbokk bo xamni sax yeena bok ndé ak bay fek solem bokul pass pass sun borom ñaan du sa mbokk mais ñun dundatu ñu lolu ñun li yalla wax dañ ko tek feul yofu ñu dal ci mbokk lolu nak du soti mën na indi ay problème suma waxé donc éducation spirituelle et morale légui encadrement scolaire et familial parce que nit so nekké xalé da fay am âge bo xamni il faut nga jang nga am occupation di jang mais jang mobu nga tek ko ci méthodologie bo xamni da nga ci wut ngeriñ pour sa bop pour nga tabax keur mu wour la ni yow benn brique nga ci société bi il faut nga tek benen brique tekal benen brique pour société bi dox mais su fekkete ne xalé bi su ne jangou rek ñu baye ko ci sabo non dafa am âge bo xamni il faut ñu redresser la so bu ngeen saxé mi ñu tek tuteur pour nga djub mais parents yi bari na ci ñu ni donc c'est responsabilité so sagane xalé nak entre 7 ans et 14 ans ba 21 ans jangul mom day metti dé jangul école jangul dar jangul métier agresseur ngay jour agresseur parce que dana tollu ko xamni fi day am soxla té soxla yoy su ko mënul fay il faut mu def lo xamni ni ñu non yalla ci yalla mu sa bokk na ci contrôle réseaux sociaux téléphone yi amna li ñu wax contrôle parental ku am téléphone android amna ci biir fo xamni fi mën nga ci def contrôle parental ba sa doom du fu wax sa télévision itam légui amna contrôle parental da ngay def code bo xamni wi du émission bu ko neex mu xol donc lima gëna bëgg attirer sunu attention mo di sunu responsabilité individuelle et collective individuel bi moy ku nekk sa bokk ak sa gëm collectif bi moy di penc mi naka lañu def ko penc mi jakk bokk na ci sa ben conseil bu mo bëgg joxe moy di ku nekk sa kër nga jël ben jour par dans la semaine nga ñaan sa jabo na ne bës bi alhamis ci guddi kay la ñu tok ñu naan ataay ñu waxtaan fay leen téléphone don téré 45 minutes une heure de temps mais nga def ko tradition so demé bu ya ngay netali sa jabot cette histoire famille fi nga jaar ak difficulté yi am ak yoyu am té li dama ko jël ci dama gis ben nit bu koy def mu jikko lol tax ma lay mande dama rek dama lay mande am lu mu tudde ci mise en demeure dañ wa dama wara perdre sama liguey mo wo sama jabot ma genné sama fils de salaire né na li lay gagné té légui li doot fi ñëw qu'est-ce qu'on fait mu ni bi mu défé exercice bobu ak jabotam gis xalé yi ni ñu comprendre situation bi ak naka lañu wara soppé seen doxalin ci biir kër gi pour japp ci combat bi confiance bobu il faut ku nekk ci ñu jëm ko am sa biir kër sa jabot say nawlé lañu il faut nga ji ci ñom lo xamni dañuy jom def yeen ni du ragal mais dañ koy jom dañuy ne li de man teppal na def mise en bop mais lolu confiance bobu nak dañ koy construire ci respecter sa njabot ngir ñom tam ñu jox la respect fi may daane le parce que soxna ci neena ma 10 minutes moma resté man dama doon meuble temps bi wala contribution modi Sénégal fi mu tollu tay mënuñ ci baña wax ñun ñëpp dañu melni ñu gëlem gëlem modi xamuñu lan moy développement lan naka lañuy développer suñu rew té suñu borom waccu ñun nak waccé fi koom bo xamni lepp xet na ci mais suñu nité wu def niñ wara def duggal ko fuñ ko wara duggal li dal Congo Brazzaville dal ñu li dal Gabon dal ñu mo ne ñun mën nañu yéene suñu bokk raw Qatar
raw du way mais lolu ci ñun la ci ñun la yalla duñu ko defal yalla kay mën na togal la or ci soufsi mu feñ mu togal la pétrole ci soufsi mu feñ mu togal la gaz ci soufsi mu feñ mu togg yenen minéraux ci soufsi wa amana kan nga koy gas soko gasé fokoy nokoy jëriño kom bi ci ñewul yow ndax da ci yéne sa réew sa askan fexé école yu bari fexé hôpitaux yu bari lolu mom ci ñun la kon bok yalla nañu yalla may ay jiñu juk yalla nañu yalla may ay jiñu juk ñu yéne jamm bu boba ñu itam ñu nangul len top fek suma la topé dama yobbu fu neex duma la fakatal en su rekay dene suma la topé fama yobbu neexul say mo mene jeufal nek yow dana ko def ngeen bal ma akulil la bu won waxtan ak yeen rek di jeegul lu ci deung ci manam wante sama yene passé na fi subhanallahi rabbil izzati ma yasifun wa salamun ala mursalin.